acide pompe yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo bu ñu ko jëfandikoo ci jamonoy koor ndax day yàq koor wala déet. waaw pompe yooyu day moom day loolu yàggewut noonu bi mu xewee yàggut kon mooy borom xam-xam yu njëkk yi ñoom waxuñ ci ndax amutoon seen jamono moo tax borom xam-xam yu mujj yi ñoo ci mën a wax ñoo ci wax itam biñ ci waxee it dañ cee wuute li tax ñu wuute ci it mooy li ñuy pompe muy dugg ci biir lañ ko jàppee moo wuute mooy dafa am ñu jàpp ne ngelaw la rek gaz la boo xam ne day dugg bu duggee itam du dugg ci biir bi waaye ca xëtër ba lay dem xëtër bi nga xam ne ku noyyi fa la ngelaw lay dem ngelaw loolu tam fa lay dem day yombal ci noyyi ndax day mën foofu day fatt bu fa demee nag dana ko fattarti wala dana ko fattarti daal ba du fattati ku jàpp ne loolu la danaan ko du yàq koor ndax ngelaw la te demul fi ci biir bi nga xam ne lu fa dem moo yàq koor du ak lekk du naan itam waaye am ñu wax ne nag am na lu ca nekk loo xam ne xeetu ndox la ay peppi ndox lu mel ne peppi ndox ay seppi ndox lu mel ne peppi ndox da caa nekk te dana ca am lu jàll ci biir bi boo kon dañ naan loolu day mel ni kon ndox mu jàll ci biir bi la loolu la ñu wute waaye li gën a wóor daal kon ginnaaw wuute gi amee na ci noonu am na sax ñu wax ne moom daal day yàq koor rek mu jeex am ñeen du yàq koor rek mu jeex moo xam lu mu ci mën di doon du yàq koor ñeen lu mu mën doon day yàq koor kon bu wuute gu mel noonu amee dañ naan li gën a wóor kon mooy jàppe ko lu yàq koor ba koo xam ne mënu koo ñàkk a def loolu ak wéradi la itam ak wéradi moo koy waral kii wéradi sañ naa bañ a woor kon bu wéradee bu ko loolu dalee mu dem bañ mënta ñàkk a jëfandikoo loolu bu ko jëfandikoo rek na jàpp ne kooram yàqu na bu jeneen jamono jotee ju mën a faye mu fay mooy di gën a wóor waaye te wut wuute gi am na ci am na ñu wax ne sax bu fekkee li mu koy daane bariwut bu bariwut mën na ko jàppe lu yàqu koor bu bariwut waaye bu baree nag duñ ko jàppe lu yàqu koor yooyu yëpp day wane ne kon wuute gi am na ci wuute gu mel noonu bu amee nag dañuy seet la gën a wóor nag mu jàppe ko lu yàqu koor rek bu ko defee ci woor ba loolu dab ko ndax ay crise lay doon crise lay doon yoo xam ne bu dabee nit ki day def noonu door a mën a ànd ak sagoom boo crise boobu dabee ba mu def ko nag mu jàpp ne bis boobu moom waram yàqu na mën naa jëfandiku di jëfandiku ba bis bi jàll saa bu ñu demee bu mën a fay mu fay sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne bayitu Serigne Touba wii de la bëgg ñu leeral ko li Serigne bi di wax ne qad baata yaxriqu tibaaq fi leyli qaasida wifaaq wal anbiyaau bi ittifaaq laa qawhu bi takarrum. waaw bayit woo da ci jadwal qulub la nekk sëñ bi da ci wax ci al isra wal mi'raaj mooy rañaane yàlla rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ko Makka yóbbu ko al masjidul aqsa loolu mooy rañaane gi ak nag yéege gëm ko yéege woon ba fa ko soob mooy al isra wal mi'raaj benn bayit bi kon day mel ne da ciy wax ci ñaar yëpp wane na yonent bi ci guddi gi ñu ngi doon xotti asamaan yi loolu mi'raaj bi da ciy doon xotti asamaan yi ndax day yéeg ci asamaan yi romb jenn teg ca jeneen romb war ko teg ca jeneen ba fam yem waaye bi ñu jógee Màkka jëm ak Baytul Maqdis it mënees ni ko tuddee xotti asamaan xëy na du ay asamaan moom ndax loolu ci suuf asamaani suuf si rek loom asamaan si gën a suufee la waaye ba muy def ci mi'raaj bi nag doon xotti ay asamaan di bëtt ay asamaan te it yonente yi ñoom ñëpp dañoo ànd dajeeg moom
seen coobare dajeeg moom ci warmaal ko ci teral ko. daje gi am na ci isra mooy bi isra bi mu jógee Màkka ñëw Baytul Maqdis bi ko yàlla di laata yéege jiite na leen foofu jiite na yonente yi ci al Baytul Maqdis bi ko yàlla yéegee itam dajewaat na am na ñu ci dajeelaat kon daje nañu ak moom ci Baytul Maqdis bi muy laata yéeg ci al Masjid Aqsa waaye am na ñu dajeelaat ci ñoom itam bi muy yéeg ndax am na asamaan yooyu su ne am na ku mu fay fekk wala ñu fay fekk kon sëñ bi day melal foofu rek rañaane gi ñu rañaane yonente bi ak yéegee gi ñu ko yéegee ak it ni ñu ci dajeeg yonente yi ñu nangul ko warmaal ko teral ko jiital ko suñ seet. kii moom nee na benn waaye ngi nii boo xam ne dafa faatu mook soxnaam ak seen doom bi góor ci benn accident boo xam ne daal xamuñu kan moo ci njëkk a faatu mu ne kon ñooñu nan la ñuy donante ci seen biir diggante góor gi ak soxna si ak doom jooju. mooy ñëpp ñu faatoondoo rek buñ faatoondoo wut itam kon daal yëg nañ ne ñoom ñëpp génn nañu àddina te xamuñ ku ci jiitu ak ku ci topp ak ku ci topp xam nañ ñoom ñëpp ñoom génn nañu àddina te noonu xamuñu ku ci jiitu ak ku ci topp ak ku ci topp boobaa dañ naan rek ñoom kenn du ci doon moroom ji kenn du ca doon moroom ja moo xam ñii la moo xam ñeneen la mooy ñëpp ñoo xam ne rek ñu mënoon a donnante lañ bu fekkee dañoo faatu te xamuñ ku ca njëkk a faatu kon du ñu donnante ndax ci sarti donn da caa bokk kii donn mujj ci dund gi ki muy donn mujj ko ci lu mu gàtt-gàtt mujj ga ne dañ koy xam dañuy xam ne moo ko mujj ci dund gi lu mu gàtt-gàtt bon xamut ne diwa mujj ci dund gi rek du mën a donn ka ca des xamuñ ne moo mujj ci dund gi moom it du mën a donn kii kon bu demee nii daal kenn du ci donn morom ci buñ xamee nag ne kii moo jiitu ki topp ci lu ñu jegee ka mujj day donn ko jiitu mooy lam ci waroon donn kon dañ koy boole ci alalam ji nga xam dañ koy donnaat moom waaye day donn kon ko jiitu bu ñu xamul nag ku jiitu kenn du ci donn morom bi insha Allah. kii mu ne lan mooy atteb jël ab kaamil wala alquranul karim jox ko koo xam ne du ab jullit ndax da cee bëgg a gëstu lislaam. waaw lii cosaan day mooy dañuy bañ loolu dañuy bañ ku jox alquran ku dul jullit ndax yonente bi dafa tere woon te jamono yooyu nga xam ne am na réew yoo xam ne ñu dul jullit ñoo fa ëpp lool da daan tere ab jullit di tukki ci béréb yooyu di yóbbaale alquran waaye ñu jàpp ne li taxoon mu koy tere mooy da doon ragal ñu mën koo foyee wala ñu mën koo doyadal wala ñu mën koo sabote loolu ci lañ natt ne kon jox ko ku dul ab jullit wari su ko def ndax ragal ca loola itam kon loolu mooy cosaan bi waaye mën naa am nag cosaan loolu itam mën naa am lu ko woyofal moo dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindoon ne bataaxel di ko yónnee ay buur yoo xam ne du ñoon ay jullit te doon na ci bind alquranul karim kon dëgg-dëgg li ñu war a xool mooy rek ndax ragal nañ ci ñu doy dal ko wala déet bu ñu ko ci ragalul rek rawatina nag ñu séentu ci ñu mën cee séentu njariñ mooy ñu mën cee séentu ne kii bu jàngee alquran bi mën na ko cee gindi te ragaluñ ci ak doyadal bu ñu doyadal alquran bi foog naa bu demee noonu nag nu xool ne yonente bi defoon na ko mën nañoo jàpp ne boobaa du wàññi dara
kon ku bëgg gëstu ci lislaam te ragaluñ ci moom buñ ko joxee alquran mu doya dal ko mooy dana ko warmaal mën naa am it bu ko jàngee mën naa am yàlla gindi ko ca loolu foog naa ne mën naa bañ a aay buñ gisee ne yonent bi defoon na ko buñ xoolee loolu te defoon na ko ñu mu doon bind ay bataaxel di leen woo ci lislaam te nekkuñu woon ay jullit am na ci ñoom seeni bataaxel ay laay alxuraan karim boole na ko ci cosaan la nag li ma ko waxee moom mooy lu ñuy bañ la ndax waaye la tax ñu koy bañ foofu la ñu war a xool rek bu loola amut war nañ ko mën a bañ a bañ rawatina bu fekkee dañ caa séentu nag njariñ suñ Cheikh kii moom